dikkati na présidentielle 2024 bi day mi ngi mel ni ku tëb dal ci xal dese na la génneen tëb le quotidien naan maan ña ngay xuus rek présidentielle bi mel ni géej mënta jeex l'enquête quotidien naan kon ñoo yey ndeke yoo Karim Meïssa Wade day double nationalité am feeñal na yeneen ya ca suuf le quotidien naan kon en tout cas Rose Wardini ña nga naan moom it double nationalité la am tribune yéene kaay naan kon moom procureur na ci wax naate ñaar ñu xeexul laataa songoo di am ci mbir mi ndax coowal bi nationaux yi day boo moytul moo na taal réew mi moom procureur nag waral ni niib candidat yi nga xam ne dañoo am double nationalité daal di koy nëbb ndax nag dañoo def déclaration sur l'honneur boobee ñu def waat ne lépp loo xam ne charte Sénégal laaj na ko ngir ñu bokk ci élection présidentielle yi matale nañu ko te moo ne charte Sénégal dafa ne képp koo xam ne bëgg nga dagat baatu askan waroo am ñaari nationalité am ci ñoom ñoo xam ne am nañ ñaari nationalité tribune naan man bokk na ci ñoom Rose Wardini nga xam ne ñu ngi koy tudd moom Rose Wardini ci bés bi le jour naan déet amoon naa ko faxas naa ko tribune yéen a kaay ne ko ma ñëw rek mbaadu yow Rose nag yaa Karim Meïssa Wade mii da ngeen a yemum atte ak yeneen i candidat yoo xam ne ñi ngi ci biir élection présidentielle bi te nee na ñaari nationalité la ñu yor Anta Babacar Ngom ci Vox Populi naan ña ngi ma cay tudd man benn nationalité la am te mooy bu Sénégal tribune yéen a kaay naan tempo Karim Meïssa Wade ñaari nationalité la am soxnay PDS ya nekk ca Italie na déet Karim Meïssa Wade ñaari nationalité la amoon na leer moom Karim keroog ba nga xam ne conseil constitutionnel ma ngay tabb yore nañ këyit goo xam ne firndeel na leen ne moom Karim Meïssa Wade mii amatul nationalité française waaye ñene ci liste définitive bi tey te am ñaari nationalité lan mooy seen atte soxnay PDS ne ca Italie naan ngembu nañ ba dëgg ndax Karim Meïssa Wade mii daañu xam ne réew mi am na fi bàjjen te élection présidentielle yi moom dàq rek amul luñ ciy wax lu dul dàq élection bi ndax nag Karim Meïssa Wade mi ñu faxas daañu ko rëcc wala ndax bu dee ñaari nationalité moo tax ñu faxas ko benn bi Karim gàntal na ko waaye ñi gàntalul te bokk nag lépp soxnay PDS ca Italie di ko jiiñ Amadou Ba le peuple naan man en tout cas Khalifa Ababacar Sall ma nga naan ma ngay jàppale Karim Meïssa Wade ci lii nañ xuus ci mbir mi ba jeex leeral nag lan moo tax Karim mënta bokk ma nga naan ña ngay encouragé Karim Meïssa Wade mu daal di xeex ba am ndam ci lii tribune yéen kaay naan kon am nañu am double nationalité jàll nañ le peuple naan kon laaj bi mooy lan moo waral sept sages yi bàyyi ñooñee ñu jàll su dee am na mbaadu na conseil constitutionnel warta démissionné laas yéen kaay naan kon enquête parlementaire bi moom ña ngi koy patam-patamee gaa yaa ngi koy saax-saaxee ngir mu gaaw taxaw le point actu naan man mani la diggante président Macky Sall ak Amadou Ba lu xew laaj baa ngoog Cheikh Omar Sy conseiller spécial ci primature nee na commission d'enquête parlementaire bii la ko sabab taxawal ko ca palais la jógee commission bi daar liggéeyam taxaw ni ki démb Mambay ñaabar ki démb xas na Amadou dara fekk ko ca Amadou Ba kenn gisatu ko ci peggu président Macky Sall lan mooy problème bi tribune yéen kaay naan kon laaj ba kay da ngeen ko war a gën a xóotal moo di nag bi la élection ña nga tàmbalee saax-saaxee candidat yi ca dépôt parrainage ba processus ba nag foofe lañ ko tàmbalee patam-patamee nërmel ko fichier ba nag kenn mënu caa gis sa bopp ñii naan ñaari fichier ñoo am ñeneen ña ñett nit ñi daal di réer daar ca fichier ba tribune ne ma yemuñ ca ñu am candidat yoo xam ni jàllale nañ leen te ñu am double nationalité mbaadu nag ca cappaandaw la lii lañ ca jublu woon mooy dem ba fee temps jaxase carte gi moom président Macky Sall nag mbaadu moom la ñu bàyyile report bi mbaadu lu njiit njaag ci report bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee moom Sall nag moo ko daal di jiite Sud Quotidien naan kon élection yi day buñ ko dàqee ci réew mi lu risqué la diggante Benno Bokk Yaakaar ak Parti démocratique sénégalais critique yéen kaay naan kon Sall cellam gi yéen jaaxalu leen fi mu toll nii ña ngay patam-patamee institution bi nga xam ne daanaka bokk na ci gën a rëy ci réew mi moom Sall mu ne pat ñuy jël ñoo xam ne ay gor lañu di leen jori xeer te ñooñee daanaka gàlloo réew mi moom président Macky Sall ma ne mu maye pat léegi nag Sall lan mooy rôlam ci mbir mi Thierno Alassane Sall ci Walf Quotidien ne ko dara bëgg def coup d'état constitutionnel rek dàqi élection kese képp la ñu bëgg nag moo tax lii lépp daal di judd ci réew mi Vox Populi naan kon cey buñ dàqee yi la élection professeur Moussa Diaw naan kon jarta rafetal de bu ñu dàqee élection yi moom président Macky Sall dina sóob loxoom ci ëkk bu yaakaaree ni dina dàq élection yi génnee ci nii Sall juum nga de bu dee bëgg nga sooy Sénégal élection yi na teer yéeni kaay bi naan kon article 52 nag docteur Abdoul Aziz Mbodj naan kon lan moo fi bloqué lan moo tënk Sénégal ba article 52 ñu war ko waxtaanee gis nga président Macky Sall mii bu dàqee élection yi dina fi def lu ne weng loo xam ne Senghor mësu ko fee def Abdou Diouf mësu ko fee def Abdoulaye Wade mësu ko fee def Birahim Seck bu forum civil naan kon dañ fay gisul lu fi ñor bañ koy màcc dàqee élection pour lan l'observateur naan kon en tout cas yéen a ngi fowee seen xel yi Aliou Ndiaye mu Ndiaye si sak Birahim Seck naan Sall delloo sil sa xel te xam ne yaa ngi bëgg dugal réew mi ci guuta goo xam ni maar day taali 24 heures yéen a kaay jox kàddu Moussa Sène Absa moom cinéaste bi di laaj lan moo xew Sénégal te lii lépp nag li ko fi waral moom moo di prince bu Qatar bi ma nga naan kon jëlal sunu ñaq mu sim sa cere demal say banque ca Londres roppi loo fa amoon waaye ngalawaay sunub Sénégal daal bàyyi ko ci jàmm ak dal turbine yéen a kaay mel ni ku naan leen da ngeen déggul de dama ne du Karim Meïssa Wade képp moo am double nationalité bari na ci candidat yi ñoo xam ne ñoom it ñaari nationalité la ñu am te tey jii bokk nañ ci liste définitive ñu war a dagat baatu askan wi lii tax nag juróom fukk candidat yoo xam ne dañoo xeex seen ak yelleef patam-patamee leen caxatee leen daal di leen di seppee ci élection yi daal dinañuy dem ca mbootaayu xeet ya waaye tam dem ci Union européenne jébaane fa Sénégal war nañoo dajeeg représentant bu Antonio Guterres collectif bi nag Malem Diorgue war leen dajeel laataa ñuy janoog taskatu xibaar yi ngir wax leen lépp loo xam ne tukkee na ci seen daje googee parti bii di Sénégal suñu yitte
Pax ma nga naan Sénégal daal yéen a yor seen cëgal guy xool leen tànneef wi gën ngeen samp ko ci boppuk réew mi Pax naan candidat yi lu ngeen mën a wax sénégalais ci élection yi nay doon kàdduk jàmm ndax Sénégal daal jàmm gën ay te yéen it candidat yi lépp lu tukkee ci élection yi na ngeen ko nangu yéen électeurs yi déglu leen ba xam candidat bi gën déglu leen programme yi xool ka nga xam ni moo gën ci Sénégal ngeen tabb ko bañ caa amuk parparloo Sénégal suñu yitte naan Sénégal na doon seen yitte ndax ka ngeen di tabb fi mu toll nii moo war a ñaabar yóbbu Sénégal ci ëllëg wu gën réew mi ko dajee naan koon ca ñiñ war a tabb bokk na ci Bassirou Diomaye Faye tey jii candidat la mang ca kaso ba moom Bassirou lankal nañ ko yaay nee nañu liberté provisoire ñu ne déetawaay nag moom Bassirou Diomaye Faye ñu koy dundaloo daanaka jaxat na ma ca kaso ba ña ngay caxatee néegam saa su ne mel ni kuy wër dara moom Bassirou Diomaye Faye tiit fi mu ne ci lekkam ndekki jëlatu ko tiit tamit ci kaaraangeem fi mu ne wàññil nañ ko bés ya mu doon gis ay mbokkam Bassirou Diomaye Faye ci ëtt bi lay dalal ay ganam amatul waxtaan ci péto amatul woote téléphone ci koo xam ne yéen kaay bi ne ma candidat la ci élection présidentielle yi l'observateur naan kon xam nga fawee xal mu lakk sa daay daanaka lii moo am ci réewum Sénégal ci la élection présidentielle ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm